asalaamaaleykum mbokk yi teel a altine ñaar fukki fan ci shawaal muy weeru kor yi di fukkeelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru avril ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent ñaar fukki fan bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci altine ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko ñaanu bis bi yow yàlla mi aji dund ji te aji des ji maa ngi sàkku xeetal ci sa yërmande yaa xayu yaa qayyuumu bi rahmatika astaxiisu yaa xayu yaa qayyuumu bi rahmatika astaxiisu xadiisu bis bi jëleef na ci abi barsata al aslami yàlla na yàlla gërëm ko mu ne waxoon naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow yonente bi yàlla bi tegtal ma jëf joo xam ne dinaa ci mën a jariñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko deel soril lor ci yoon wi nga xam ne ci la jullit ñi di jaar xadis bi ibnu maaja nettal na ko an abi barsata al aslami radiallahu anhu qaal qultu ya rasulallah dullani ala amalin antafau bi qaal i'zilil ada an tariqi al muslimin rawahu ibnu maaja. waxtu julli yi suba waxtu na tàbbi 5h31 juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn tisbaar 13h31 benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn takkusaan 16h31 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn timis 19h25 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom gee 20h36 juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h46 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn di so 19h21 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak benn yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin